asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw nu yokku ziyaara ma ñëw laabiranteeg benn mbokk xam naa moom sax tuutànk la. vidéo bi nag xam man du ma indi fii vidéo wala photo moom di ko taf loolu bokk sama tànnateef waaye ma nga sol mbaxana mel na ku doon liggéey ci fëriñ daal wala ciment kon daan katu doole la bu ci boole woon maandu ak xam ne muy wax rek ci samay nattukaay bootu doon mu doon kon gor su maandu goo xam ne muy wax te nangoo liggéey ndax ma nga poussière xam naa ci ab liggéey la ne woon moom nag li mu doon naqalu mooy dem gi ndaw ñi di dem Xelkom di bind ay bis ay camion dem di fa sonn di liggéey ci tool yi suñu borom yooyu moom loolu la jàppee ak réer ma ngi koy màndargaan nag ci alxuraan di wax ni fa xalafa min baadihim xalfun adaa'u salaata wa tabaxu sahawaati fa sawfa yulqawna ghayya loola sax firiwu ko moom du ko tëb xawma lu mu ci jublu waaye bu dee ñoo xam ne seen maam yu baax dañ fay nekkoon di liggéeyal lislaam di sonnal suñu borom bàyyi ko fi ay sët dikk yoo xam ni sët la ñuy jaarul ci yoon wi daal sànq julli topp bànneex daf mel ne aaya boobu loolu lay wax waa sama rakk ju baax ji wala sama jarbaat wala sax mën naa am sama kilifa xam-xam baax na nag waaye yow itam baax na lool dafa mel ne li aaya boobu ngay indi nii di ci ak li ngay wax nii mën naa nekk ñàkk a yeewu di la fàttali itam ne xam-xam di ko fàttali sama bopp ak mboolem ñiy déglu ñëpp xam-xam nekkul ci téere yi dong li ci téere yi moom xam-xam la waaye toq la ci li ci dënn yi xam-xam dëgg-dëgg ci dënn yi la nekk te xam-xam itam bu doon géej la li ci téere yi ay toq la ci kenn du ko weddi nag moom wala maa ngi jégul sax man naa am ko weddi sax de waaye kon ma xam ne kon kenn ko nekk ni nga ko déggee kon waaye jëpp aji bind téere ju mu doon ju ne la des ca dënd ba te bind koo ëpp lim bind loolu nag laaj ko écrivain yi daañu la ko mën a wax kenn ku nekk ñoom bu doon bind téere bu mu bindoon 2012 dana ko soppiwaat lam ci bindoon ba noppi saa bu bindee téere bi rek du doy waaye dañ ko woo laaj ko mu wax lu bare bare lu mu ci jublu ndax mën na cee jublu loo xam ne tal weexaan lay doon aw isaara mooy da koy junj wala mu cus ko tuuti rek waaye boo ko laajee moo la koy mën a leeral léegi nag yow xalfun yooyu ngay wax ngir vidéo bi bañ a topp ci xiila xaala ndax sëñ bi tere woon na loolu mooy sëñ Cheikh Saliou moom bokkul ci fa xalafa min baadihim xalfun sëñ Cheikh Saliou fi mu bokk mooy wallazina amanu wa tabaadahum zurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zurriyatahum wala zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay'in kulli mri'in ma kasaba rahinun ndax bi mu wutoo sëñ Saliou itam amul benn ndongo bu ñibbi ngir xiif wala benn ndongo bu ñibbi ngir mar wala tumuranke mboolem lu sëñ Saliou doon def benn bi mu ñëwee ma ngi koy def ñaar wala ñeent te njariñal boppam nekku ci mbay moomu nekkul lu muy dundee moom wala muy jaay di def ci poosam wala muy kii waaye da koy delloowaat ci lislaam seet xalifa Sëñ Tuubaa bi fi nekk mu jox ko addiyey mbay ma la ca des mu taxaw ci alxuraan ak ñooñu alxuraan seet ci itam ñu ni tuddee mahrum te alxuraan fonk leen lool wa fi amwaali xaqun li saa'ili wal mahrum sunu borom daa fonk ñoo ñuy tuddee mahrum sëriñu daara bi bokk ci mu yor a nangami téeméeri sëriñu daara damay bañ a wax ay junni ak ñuy jàngale xam-xam ñu gàddaay seeni kër dem ba ci àll ba di tabax aw ndaw yor ay néegi sëngal te soxla woo dund ñoog seen njaboot seeni doom fa la ñu nekk fa la ñu juddoo seeni soxna nekk fa ngir turu yàlla ak jaayante moo tax ñu génn seen kër yi ak donga daara yoo xam ne seeni kër ñàkkuñu dara waaye dañ leen a bëgg a def ay buuri diine te loolu bu fi bayti maal muslim nekkoon moo war a gàddu loolu lépp seenuk fay seenuk dund seenuk lekk seenuk naan léegi nag sëñ Cheikh moom bay tool yee ngir yàlla ndaw ñi ngay gis tam ñuy dem ñi am ay master ñi am licence ñii di ay commerçant ñoom ñëpp tëj seen bàyyi wan ginnaaw seen i kër wan ginnaaw seen i néeg jël seen téléphone seen i chargeur sol ay pili vert dem di ñaq ak di sonn loolu lu rëy daraja la ci lislaam ndax dañ tool yéen yi xëy noonu tool yi suñu borom la loolu nduróo naag li saxaaba yi defaloon yonent bi ndax fi ñu toll ñun nee nga sax mënuñoo xëy tool yi saxaaba yi gisoo ci benn taalibe benn saxaaba bu ñuy xëyal ci tool saxaaba yi te yow boo bëggoon
xëy toolu Omar ibnu Xataab fooy xëy Seydina Omar bëgguma reetaan nag Seydina Omar yow tamit boo bëggoon a xëy toolam wala nga bëgg a xëy toolu Abdurahmaan ibnu Awf fooy xëy ñooñu seen jamono wees na waaye yóbbaale wunu baax nag fi lañ ko bàyyi lu tolloog la fi nekkoon ci baax rek a fi nekk bala dafa ëpp sax yonent bi muy ñëw dafa indaale baax waaye li yonent bi indi woon manqué wul nit ñi kay ñooy manqué waaye tey nit jaayanteeg kilifa doxale ko digganteem ak sunu borom a ko digle fattaqu wabtaqu ilayhi wasila ak wattabi sabila man anaba ilayya képp koo xam si dafa jëm ci yàlla ku ko topp ci yàlla nga jëm ku ko sant yàlla nga sant ku ko jëfal yàlla nga ndax mbooleem sant yi ñuy santante nga xam ne ci sukuru lay dugg nekkul ni bu nit ki ne maa ngi sant Sëñ Tuubaa rek dafa bokkaale wala bu ne maa ngi sant Sëñ Tuubaa dafa teg Sëñ Tuubaa place yàlla wala bu ne maa ngi sant sama yaay dafa teg place suñu borom am na ci sant yi yoo xam ne tahmid la tudd kooku moom képp ko moom gisoo mosoo dégg kenn ku koy xëccoo moom alhamdu moom lillaahi rek lay doon uluhiyya la waaye rububiyatu bi muy shukru bokk na ko ak ñun am nga féexteg nit defal la lu baax wala mu gindi la ci lislaam wala mu sonnal lislaam nga ni ko shukran jërëjëf wala sant naa la askuruka shukran jazilan laka shukru laka tasakuraati yooyu yëpp maanaam nit mën na ko wax te tekkiwu ni da koo teg nit place yàlla yaa ngi wax nag naan bàyyi leen sëriñ si ngeen teg place yàlla fekk nit ki munta teg kenn place yàlla sunu borom doyadiwul manqué wul ba kenn di toogee place am ni ngeen yombalee bokkaale ak ni ngeen ñàkk xamee diine moo tax ndax yéen di ngeen wàcc place yàlla def ko kuy xëy ci nit ñi ci mbedd yi di dugg ci biis yi ba fu nit toog ngeen ni ko fii yàllaa fi war a toog lu nit wax ngeen ni ko lii yàlla lañ ko war a wax wala yooyu fekk yàlla moom du nit te gisuñu ko dégguñu ko nag waaye dafa wax rek ni woon yéen in tutii'uuhu tahtadu bu ngeen toppee yonent bi jub bu fi yonent bi jugee itam dafa warlu ay borom yi xam-xam yoo xam ne ñooy ñëw di jiite ñoo xam ne dañuy doon yonent bi ci zahir ak baatin képp ku fekkoon yonent bi da nga ko sonnal soo sonnalee ñooñu ci turu diine lañ doon fay ña jiitu woon ñu fay la ko te ñaq ci yoonu yàlla ak sonn ci yoonu yàlla alquran tagg na ci maa kaana da wax yàlla dina amanu taqullaha wa kunu ma saadiqin maa kaana li ahli lmadinati wa man xawlahum min al arabi an yataqallafu an rasulillah wala yargabu bi anfusihim an nafsihi zalik bi annahum la yusibuhum zamaun wala nasabun wala maxmasatun fi sabilillah wala yati'una mawti'an yaghizul kuffara wala yanaluna min udwin naylan illa kutiba lahum bihi amalun salih inna allaha la yudi'u ajra muhsinin wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabiratan wala yaqta'una wadiyan illa kutiba lahum yajzihum la ahsana ma kanu ya'malun yaakaar naa noonu la maanaam coono bi nit ñi di sonn tey te yàlla rek tax mu wóor li ngay sonn ku la laaj ngir jëmm yàlla képp tax mu xool la ngay sonn itam xool ko gis ni jëmm yàlla képp tax lii am mbay la mënu mbay ngir dundal ci ay ndongay daara ngir tabax ci ay juma ju mel ne ji mu tabax almadi wala gii mu tabax jumaay njaarim ci mbuur wala gii mu def mbàkke wala yooyu jooju alal mook taalibe yëpp àndandoo ko nag tabbi ci ñii ñaq ñii dagg ngeer ñii gajji ak ndonga daara yi nga xam si ña ngay mokkal alxuraan ci daaraam ya mu yor leen di leen dundal loolu ku ca jëf ci yàlla nga jëf loolu mook jëfee saxaaba yi doon def ni doona am na leen nag loo xam si wax nga ko mooy ngëneel ni saxaaba ya ñoo gën loolu mënees na koo nangu noonu waaye ci biir wax yonente bi itam mën nañoo gëm ni innal fadla bi yadillah ndax sunu borom xéewale na nit ci diine xeetu daraja joo xam si jox ko woon saxaaba te yonente bi waxoon na ne yowmal xiyaam am na ñoo xam ni ci nit ñi rek la ñuy bokk te yonente yi ak soo adaaw yi dañ leen ni ñee ngir jege gun jege seen borom ak bari gun fay bari xéewal kon ngëneel moom ci loxo yàlla lay nekk te nee nga nag yowmal xiyaam lii la ñuy laaj waaye maa ngi lay xamal ne yowmal xiyaam xamoo lu ñuy laaj xamoo ko yow duñ la laaj loo jëful waaye dañ la laaj nag mas ngaa seqi jéego li nga naan kenn du la laaj kii ah kay yowmal xiyaam nañ la laaj mas ngaa seqi jéego dem toole Xelkom loo fa jublu woon nga ni liggéeyal yàlla ñu fay la bàyyi leen ñàkk xam man ni ma ko waxee rek man xamoo nangu naa amoo mënoo waaye bawoo maanaam man xamoo nangu naa amoo nangu naa mënoo nangu naa bàyyi woo laa nanguwul léegi nag nga jël aay di jël xel ji dóor ci xorom yi xam naa maa ngi woyam waaye dem gi nit ñi dem Xelkom yiwu ree ci nekk te dinaa ci del ci waat beneen yoon li ci nekk ci ay manaafi ndax am na yenn xeetu bàkkaare yoo xam ni ñaq rek ci ñaqal lislaam doo nga ko mën a